askan bi parce que mënuñu bàyyi la presse di def seen liggéey parti politique dañoo bëgg a wéeru ci la presse loolu moom mooy dëgg. salaam gars yi maa leen di jaar bu baax a baax Kader Dia dafa bëgg a wax xalaatam te soxna si nangu ko bàyyi muy wax dafa foog ne Bougane lay waxal gars yi ñu doon seetaani vidéo bi après ñëwaat. mënuñu bàyyi la presse di def seen liggéey parti politique dañoo bëgg a wéeru ci la presse loolu moom mooy dëgg. defatuñu seen liggéey. bu njëkk Fatima même daaneel des partis politiques amul comité directeur. y a des partis politiques yu amul siège. y a des partis politiques yoo xam ne structuré wuñu ba tey. y a des partis politiques yoo xam ne seen ni musuñoo def porte à porte. les militants bu ñu leen soxlaa xamuñu fu ñu jëm donc ces partis politiques tey ji ñuy nekk di songer pour diriger ce pays ci lan lañ koy teg ci réseaux sociaux. ou bien parce que je suis ami à la presse sénégalaise les gens parlent de moi je suis populaire. non les électeurs du ñoom ñoo nekk ci plateau de télé yi les électeurs da nga leen fekk seen biir kër di toog di waxtaan ak ñoom école du parti bi muy am moom mooy sensibiliser li nga xam ne si moom moo di. les responsables politiques loolu lu ko indi est-ce que du doon peut-être certainement parti politique yi nu ñu bëree ici au Sénégal ku jug aussi bëgg avoir un représentant à l'Assemblée nationale. les militants yi nekk ci parti politique yëpp koo ci gis président chef de parti la bëgg a doon est-ce que mën nañ leen ko tere. tey jii ana ban journaliste moom moo fi bëggut a nekkul patron de presse. mais mën nañ leen ko tere si kaw ñu def réglementé li nga xamante ne moom moo di secteur bi tamit. loolu nag xam nga lu koy def. les autorités yi nekk ci kaw. ñi gouverner ñoom ñooy teg loolu mais tant que loolu amul ñu bàyyi lii mu continuer dinañ am ba 5000 partis politiques mais li am solo mooy. parti politique yi nga xam ne si ne ñoom ñoo fiy nekk bëgg a diriger il faut que ñu wax ak les sénégalais parce que fii réew mi ku ko bëgg a diriger da ngay liggéey mënoo def dara amoo benn investissement amoo benn moyen bëgg a topp plateau yi bëgg a topp li nga xam ne si ne moom moo di presse bi bëgg a topp ku la neex nga ni ko publier ma waxal ma après nga ni man je suis populaire je suis une parti politique j'ai un parti politique loolu mënul nekk liggéey bi ci terrain bi la ci Sénégalais yi la Ousmane def na ko defu ko les Sénégalais ont voté pour moom désormais on va l'accepter li des moom moo di suñu bëggee ëllëg fii ak les élections locales ak élections présidentielles yi ñu am parti politique yu baax nañu commencé liggéey ci base bi nañu bàyyi li nga xam ne moo di plateau yi nañu liggéey ci suuf former waat les partis politiques defaraat leen. mooy rationalisation wu parti politique il est important aujourd'hui je pense bien que ne tey jot na vraiment que ñu def li nga xamante ne moom moo di rationalisation wu parti politique yi am na parti yoo xamante ne ñu ngi koy wax léegi amuñu siège amuñu sax fi nga xamante ne moom buñ leen di yóbbul tey ji invitation fan lañ ko yóbbu donc jot na également ñu xoolaat ko bu baax a baax. mais parti politique yooyu ñoo fi bari. très bien les trois on est à 350 partis politiques suba bu le ministre de l'intérieur ne yéen ñëpp à midi indi leen ma seen bilan comptable fi mu toll nii mënuñu la koo jox bu leen ne woon seen siège demain ak 5 dernières factures loyer mënuñu la koo jox parce que monsieur amuñu sax siège amuñu sax benn patrimoine boo xam da nga koy considérer ne lii patrimoine immobilier la wala lu mu mën doon donc parti politique yooyu pour la. très bien loolu nag pour que mu deñ fi. il faut que liggéey bu sérieux la laaj. très bien Sénégalais yi dañoo décider pour le moment. nañu bàyyi Sénégalais yi doxal su neexee ñun ñëpp a koy yëgandoo su naqaree ñun ñëpp a koy parce que depuis plus de 2 ans ñi ngi fii sensibiliser di wax joxe nañ appréciation xeex. jaajëf gars yi déglu ngeen vidéo ba pare déglu ngeen bu baax a baax li nga xam ne Kader Dia loolu la wax Kader mi Bougane Gueye Dany lay waxal te xamul sax ne mu ngi laal Bougane Gueye Dany moo tax soxna si nga xam ne moom la toogal nangu koo bàyyi mu développé bu demee ba commencé laal fi nga xam ne foofu mooy métti rek soxna si da koy dog pour dérailler ko pour mu jëm feneen quoi nangu ko wax mu wax xalaatam est-ce que gars yi seetlu ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu laa leen di wax Kader bii nii Kader dëgg bu wér péng lay wax gars yi ñoo ngi doon wax naan amatuñu yaakaar ci Kader quoi kii demoon na bay tane mais instant bii nii moo ngi dof ba léegi ne amatuñu yaakaar ci moom mais sama gars yi bu leen découragé am leen yaakaar ci Kader bu baax a baax Kader dina ñëw de buñ ko dàqul ci Sen TV gars yi ñoo ngi naan dinañ ko dàq ndax waxam ji nga xam ne moom lay wax nii pourtant dëgg bu wér péng la wax Bougane Gueye Dany fan mooy base de politique Bougane fan lay am fan moo nekk base am quoi boo bëggee dem seeti Bougane instant bii nii fi nga xam ne mooy base politique am fan ngay dem amoo fenn foo jëm Bougane amul base politique xamul Sénégal lu ñuy dund moom daal politique am yëpp parti politique am yëpp ci Sen TV la ko wekk day fay journaliste am yi ñuy wax ci moom suba ngoon di ko waxal lu baax suba ngoon Bougane def na nii Bougane tojul fenn rajaxewul fenn deful dara si dëkk bi lu dul ubbi benn entreprise am gars yi di fa liggéey mu bëgg a jël loolu noonu nag di ko mbubboo di ko politiquer jël affaire bi yëpp wekk Sen TV carrière politique am
yëpp Sen TV ak D-Média quoi global 2 média la ko bëgg a wéeg amul baat politique amul dara Kader nag foofu lay waxee soxna si di bañ Kader saa yu tuutee baaramam foofu noonu rek soxna si génnewaat ko foofu soxna si feneen lay waxee mais Kader fi nga xam ne foofu lay waxee foofu mooy fu baax fi loolu moom ñëpp xam nañ ko quoi Kader fu baax fi lay waxee soxna si di ko génnee foofu Kader dafa wax dëgg nag billaahi wallaahi Kader wax na dëgg Kader nee na am na yenn parti politique yoo xam ne seen lépp dañ ko weeg ci presse bi quoi